rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen a ngi fii ci Kokki Guy ci bisub Serigne Touba bi nga xam ne mooy bi fi Serigne Touba yendu woon bi mu jógee ci géej gi muy fukki fan ak juróom-ñeent ci Korité ñu am mbégte bu baax dalal mbokk yi dalal Cheikh Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif mu teew fi teewal fi xalif général kulli murid di Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu koy ñaanal suñu borom guddalu fanam lool te wér mu ñëw fi ci ndigalul waajuram di Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Mountakha ci lépp muy moom it mu am ngànt yebal ko ci turu Serigne Mountakha Mbacke mu teew fi teewal fi Serigne Mountakha kon nag dañ koy jàppee Serigne Mountakha rek dañ koy jàppee Serigne Mountakha nga xam ni kon teew gi mu fi teew ci turu Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne mooy xalifa bi ak njaboot gépp ñu nekk fii ke Serigne Birahim njaboot gépp bég ci lool ndax Serigne Mountakha fii ab ëttam la ëtt bi ab ëttam la nga xam ne ëttu Serigne Bassirou la Serigne Bassirou borom kër gii tudde na ko ñetti doom te Serigne Touba leen boole woon ba noppi muy mbokkam di sëriñam Serigne Touba boole leen mu jàpp ko mu doonoon jëwriñam ci tund wi moom maamam moom mi di Serigne Abdou Latif nga xam ni kóllëre gi leen suñu borom boole moom it kóllëre gu sori la nga xam ni Serigne Abdou Latif bi mu ñëwee ci tund wi moom la dalal Serigne Samba Xër Daam la dalal ba sanc Lappé daal di dem Lappé waaye Serigne Abdou Latif moo doon jëwriñu Serigne Bassirou fii moo ko Serigne Samba Xër Daam kon nag kóllëre googu la ñuy dundal ba léegi li rafet na lool ba tey Serigne Mountakha xalif général des Mourides yabal ko mu teew fi kon nag njaboot gépp ñi ngi bég ci teewaay bi lool di ci am mbégte di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko moom xam na ni fii ab ëttam la te jàpp na ko te luñ nekk buñ geesoo gis ko ca kon nag loolu gën naa dalal suñu xel lool kon nag sëriñ bi ñu ngi sant bu baax ñaan suñu borom wéral yaram bi te guddal fan wi te ngeen wér te sa waajur bu baax suñu borom defal ko te mu yàgg a nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha lu yàgg a yàgg sëriñ bi tamit suñu borom gën ko fee yàggal gën koo may wér gën koo may kattan ba li mu yéene lépp mu àggale ko bég nañ lool njaboot gépp bég nañ ci teewaay bi suñu xel gën naa dal ndax kuy defal bisu Serigne Touba geesu gis ndawul Serigne Touba kon loolu gën naa dalum xel nag ñi ngi ñaan bu baax tey sàkku ay ñaan nga ñaanal ñu rek gën ñoo ñaanal ci dëkk bi gën ñoo ñaanal ci njaboot gi gën ñoo ñaanal suñu borom gën ñoo defal tawfeex ñu gën a sax gën a doon ay murid saadix gën a am xéewalu ñu liggéeyal sëriñ bi gën a am wér njaboot gépp suñu ginnaaw ñu ngi seere ak cant ci ñoom cantuk sëriñ Cheikh Awa Balla ak cantuk njaboot gépp gën a doon i taalibe gën a doon ay murid gën a doon takku ci ginnaaw sëriñ bi ndax kër gi ni ma ko waxee léegi kër sëriñ Bassirou la ëttub sëriñ Bassirou la ndax sëriñ Bassirou moo yebaloon si Samba Xër Daam mu dikk ci dëkk bii ba sanc ko ba tey ak njabootam nekk fi kon nag sant nañ bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmatullah noo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu fi teew teewaay Serigne Touba di ko ñaanal mu gën fa yàgg ci gën a wér suñu borom feeñal kéemtaan ci moom simbu ak naal yu rëy yi mu simbal Serigne bi yàlla lépp sotti ci loxoom te ñu ànd koog moom nuyoo boobu nag mi ngi jaar ci jëwriñam ni ko Serigne Mountakha waxe Serigne Cheikh Abdou Latif mi jëwriñam ci liggéeyub Serigne bi mu yónni ci turam ak ci ndigalam ñëwal ko ci dëkku boppam bi di Kokki Guy ci bis bi nga xam ne Serigne bi moo ko fi jaaroon Cheikhna Ahmadul Khadim yendu ko fi bokk yi di xeeñcu tànk yooyu ak jeexit yooyu di fàttali ko waale murid sadiq ba sunu maam yu baax je Serigne Samba Xër Daam ni ko Serigne Mountakha waxe doonoon jëwriñu Serigne Bassirou ci gox bi ak ci tund wi daan ko fi liggéeyal liggéey bu mag ba ab liggéey mat bàyyi fi njaboot gu baax gu matale tàmbulee ci sunu yaay Serigne Thierno Serigne Bassirou Diop jaar ci ñi fi jaar ñëpp baax ci Serigne Cheikh Awa Balla mi ko fi teewal tey yàlla na fi gën a yàgg ci gën a wér ak jëwriñam yi nga xam ne ñoo ko taxawaay bu mat ba rafet jàppale ko taxawu ko wétli ko ba mu ñamee lool ba dara desut dara taxawut dara yàquwut Serigne Cheikh Awa Balla moom fi teewaay Serigne Samba Xër Daam ci lañu Serigne bi yónni ay nuyoo ak i siyaar jëm ci njaboot gi yëpp njaboot Serigne Samba Xër Daam gépp Serigne baa ngi nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di jaajëfal liggéey bii nga xam moom lañ ko dénk muy liggéey Serigne Bassirou ba liggéey Serigne Touba fekk ko ci
saa ba ci geesoo ko gis njaboot sëriñ Sam Xadam desuñu ginnaaw kenn mënu leen ci genn wet daal nañ xelam dëgër nañ yaakaaram dooli nañ ko ñameloo ci liggéey bi ñu ko batale ndax lu mu diis lu mu rëy rëy ginnaaw saa boo geesoo gis say bokk gis say taalibe yu mat sëkk liñ doon daf am pas-pas ak taxawaay jàppale ci liggéey bi day dalal sa xel day dolli sa yaakaar kon Serigne Mountakha nee na mi ngi sant murid yëpp ci turu Serigne Touba waaye mi ngi sant njaboot Serigne Bassirou gépp ci liggéey bi Serigne Bassirou bi ñu ko dénk waaye mi ngi sant waa Kër Manumbe yëpp waaye mi ngi beral ak cant njaboot Serigne Sam Xadam bi seen taxawaay bu rafet bu mat mi ngi koy seereel Serigne Touba ak Serigne Bassirou mi leen boole kon mi ngi ñaanal Serigne Cheikh Awa Balla mi toogee jotaay bi ak njaboot gi mu jaboote gépp liggéey bi Serigne yàgg ci loxoom ak jëwriñam yii mu am ci ndam yu kawe yoo xam ne ñi ko fi jiitu ñëpp amoon nañ ko ci ñu làq ci ay ngërëm ak i ndam yu kawe bis bi itam ñuy fàttaliku bis bu mat sëkk bis boo xam ne Serigne Touba moo ko fi yandoon ñun ñëpp Serigne bi tëmbuñu ci xéewal googu ñu barkeelu ci tëmb ci xéewal gi barkeelu ci bu baax a baax xéewal yi fi Serigne bi bàyyi woon te kenn nattaliwu ko kenn bañ ci ëppale ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Serigne Cheikh Abdou Latif mi jëwriñam yónnuñ ci Serigne Cheikh Awa Balla mi xalif Serigne Sam Xadam ak jëwriñam yi mu àndal liggéey bi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yàlla nañ ko ànd lu yàgg asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah ne seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp ñi xam ne ñi ngi ñuy seetaan di ziare jëwriñ yi fi nekk di ziar suñu kilifa sëñ Cheikh mii nekk suñu wet bés bi moom macha allah ndax taalibe yi ni ñu ko waroon a taxawee nañ ko addiye ji ñu waroon a joxe tamit joxe nañ ko ba bis bi tey jii nii bi ñu xoolee ci suba démb ak léegi berne yi jaar na yoon te ñi ngi waajal xewal yi muy añ yi di fas yéene berne ñëpp di xam ne li ñu fiy def ci ay addiya ak ay berne xam ne ne mën naa mat doomu aadama yëpp kon ñuy ñaan ñëpp rek ku ñëw ci màggal gi nga ñëw fii ñu berneel la jox la ay xewal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci loolu. auzu billaahi mina seytaan rajim ñoo ngi siyaare ñëpp di baal àq ñëpp te di leen baal àq mu mel ne suñu taxawaay moom lu yomb ba leeral la mooy li sëñ Tuubaa naan innamal ahmaalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa jiital yéene ji sunu borom fay nu yéene ji ñu toftal ci jëf ji sunu borom fay nu jëf ji fii ci Kokel leen lu fi dajale mooy li fi dajale murid yëpp sëñ Tuubaa yendu gi mu fi yendu woon sérité bi mu fi bàyyi woon moom la kenn ku nekk xeeñtu ba tax ku dégg bis bi rek teew si nga ak sa yéene di ziare bu baax waa daayira bi di waa kër sëñ Birahim ndax kenn ku nekk xam na ne man njenn laa bokk waaye bi ma ñëwee yaatal nañ ma dugal ma ci seen biir ba far xàmmeewuñ ma ak jëwriñ ji kon loolu ñu ci sant yàlla bu baax ndax saa baay dara wax naan boo nee ci sab teen rek laay naan da nga dem ba sab teen sori la boo naanul ca teen ba nga jege aw mar dana rey di ziare bu baax sëriñ Mountakha Diop ak sëñ Bàcc ak njabootu sëñ Birahim gépp njabootu Kër Manumbe gépp waaw kay waaw alhamdulilah yàgg naa cee ñëw su fekkante ni première ba ma ñëwee mu jàll aw ma cag yokk du ma dellu si waaye ba ma ñëwee dama yëg ci saa bopp ak yokk del si yëgaat ci saa bopp ak yokk ñi nga xam ne ñoo ko seq di kilifa yi kenn ku ci nekk taf ma ci sa bopp ma amanteeg yow kóllëre goo xam ne leer na ma ne saxaadatu daari ni la di taxit adduna ak àllaaxira ca loolu rek la ñuy sàkku. loolu moom man sant yàlla ak yonante bi Serigne Touba di sant suñu ñaar waajur di sant suñu sëriñ yi nga xam ne ni ñu ko tàmbalee ci ña jiitu woon seeni maam ci seeni maam ba ci seeni baay toog fi ñoom ñii di suñuy doom ñoom ñu toog fi yàlla na taxawaay bu yàgg te sama rakk yi ma ko àndal yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñoom ndax ñoom daanaka man mënatuma ci dara waaye ñoo ci jàpp ci lépp ma di leen ci sant ci googu wet itam waaw di sant mboolem ñi nga xam ne biir mu leen ko àndal ak ñi fi teew ñëpp nag noo ngi leen sant di leen ñaanal di leen gërëm yàlla nañ ko fi yàgg ànd ci kàttan sëñ Touba. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim ñoo ngi sant ñi ñu àndal ñëpp di sant suñu njiit yi di sant suñu sëriñ yi ndax lépp dañ ko yëkkat teg ko suñu loxo xooluñu gisuñu
depuis ñu commencé ba léegi ñëwuñ ba sikkalal ñu fi dara lépp rek luñ togg neex na leen luñ def neex na leen bernde yi nag moom macha allah waañ bi dara manqué wul démb ba léegi ñoo ngi togg li ñuy togg lépp mi ngi neex mi ngi jaar yoon incha allah fas yéene nañ añ bi tamit naka lañ ko waajale ñëpp ñi nga xamante ni ñoo yor daayira bi ñi teg seen i àddiya ñëpp joxe nañ seen àddiya ni mu war a ñëwee ñu ndugg ko niñ ko war a nduggee togg ko niñ ko war a toggee macha allah chaque année dañ koy togg yoo xam ne yu mucc ay bi lay doon day des waat du manqué benn yoon chaque année buñ toggee ba pare ñëpp dañ naan li ngeen togg macha allah fas yéene nañ nag ku fi ñëw di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi danañ la teral ba nga tedd macha allah ba bu déwénee nga ñëw àndaale ñeneen incha allah loolu lañ bëgg. moom dañ ciy sant bu baax a baax rek dañ ciy sant bu baax a baax ndax ànd feek Sëñ Muntaxa Jóob muy waa daayira Tasul Sixaar gi yëpp ñëw jóge Touba Kër Manumbe waaw waa daayira bi yëpp teew fi ba daanaka xaaj bi sax teewuñu ndax xat-xate jamono ànd ak Sëriñ Muntaxa Jóob am mbégte ci bis bi suñ bàcc mi tamit di wël réew Sëñ Muntaxa ñoom ñaar duñ ñaar kenn lañ kon bis bi wax dëgg fa yàlla dañ ciy sant bu baax a baax te lépp loo xamante ni def nañ ko ci rek xeeb nañ ko lool waaw am mbégte lool ci bis bi te tamit bëggoon nañ tamit ñëpp teew waaye xëy na ñu ko suñu borom dogale ak xat-xate jamono ji waaye nag ñoo xamante ne ñooy wàllum was bi ak ataaya ji gars yi moom ñu ci di doxal bu baax a baax macha allah. suñu liggéey ci bis bi waaw moo nekk ataaya ji nga xamante ni moom lañ yor ak was bi waaw loolu moom ci lañ nekk. incha allah loolu moom bu soobee yàlla képp ku fi ñëw moom yaakaar naa ne at yi passé yëpp yaakaar naa ñoo ko yor waaw ñoo ko yor wax dëgg fa yàlla macha allah ay gars yi jàmbaar nañ ci lool macha allah.